waaw waaw ñu ma koy sëñ bi daa am ndox sëñ bi bu baax nag kilifa jotaay bi di Serigne Mame Thierno Mbacké moom Serigne Zoubayrou moom Mame Thierno Birahim Ndama Darou yegsi na fii ak ay rakam waaye bu nu ko tuddee rek mel na ne tudd nañ mboolem njabootu Serigne Zoubayrou Mbacké gépp di nuyu bu baax waa kër Serigne Cheikh Massamba moom
di rakk ci Serigne Touba bu nu tuddee Serigne Moustapha Mbacké moom Serigne Mamor mel na ni tudd nañ mboolem ku fi njabooteeg Cheikh Massamba di nuyu Serigne Djili Mbacké moom alaaji Maam Cerno tudd ko mooy bis bi ku ne xam na ni leen koo cërale alaaji Maam Cerno mu féete fii ci dëkk bi moo ko rakkam ju tëdd ji ñu ne fi seen ndigal waajur moo tax ay baayam ne fi ñu tudd leen mu mel ni rek nit ku nekk darajey ki ko yónni moom lay teewee kon Serigne Djili moo fi teewal alaaji Maam Cerno di nuyu it mboo léppam di koo xamante ni ñu rafetlu ab liggéeyam la ñu ànd naa préfet Ndiaye moom it dëkk ci koñ bi préfet Sall dëkk ci dëkk bi dëkk ci koñ bi moom it di jàmbaar waaye fàttewuñu njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi suñ tuddee seeni Xaadim Fall moom it moo fi teewal mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ci jotaay bi di nuyu baax soxna May Mbacké moom Serigne Moustapha Mbacké moom Cheikh Massamba moom it bis bi ku ne xam na ni ñëwee na ceeg doole loolu ñu naan cëfoo bis bi daal bàll ak maaram cëfoo bis bi ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay yàgg mboolem ñi nga àndal danañ ci ñëw ci kanam ci cérémonie bi Serigne Alpha Ndiaye Dabaye mooy doog a yegg si nii moom Serigne Bassirou Ndiaye Dabaye moom Serigne Mor Ndiaye Dabaye borom la 22 di nuyu mboolem jànkatu xasida yi ci turu Serigne Mor Massamba Diop mu mel nii buñ tuddee mboolem conférencier yi Serigne Saliou Samb mi ngi nii di borom bis bi ñu koy sant bu baax moom it ci bàyyi gi mu bàyyi mboolem ay yitteem ñëwal Serigne bi xam nañu tey jii bis bi li ci xew lépp xam nañ ko di nuyu bu baax koo xamante nii waroon nañ koo jiital muy soxna Yéngu Mbacké moom Serigne Zoubeyrou di mag ci Serigne Bassirou Mbacké mii borom kaa leen baax waaye comme àggaguñ ci cérémonie bi bu nu limee rek dina xaw a am nu mu mel di nuyu ñëpp mel ni Serigne Modou Mbacké moom Serigne Fallou Mbacké moom Alxaaji Baara moom Serigne Fallilou mi ngi nii di sunu xarit di sunu sëriñ mi ngi feggoog sëñ Omar Samb sëñ Xabbaan bu ko defee nga ñëw tàmbali xaside yi ñoo ngi nuyu nag mboolem waa daayira bi ak dëkkandoo yi ak waa koñ bi ak ñi fi dëkk ak ñi fi dëkk sëñ Xabbaan bismillah wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama tasliman bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama tasliman bismillahi الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم تسليما سفر بمسة جنة سفر بمسة جنة إن لم يطب لشي جلال يرى عذابا قد نكر
Cheikh Ibra Fall yaa ne xamal ak tarbiya Cheikh Ibra Fall ci ko gël ba faato yaa man xiyaam du tabbi aljannatu Cheikh Ibra Fall yaa ñag bi Cheikhul Khadim ñag muriji waajo ñag yàqu Fall yaa moom ruuyi Amadou Bala Sere Njaay bi la ñabe ma jangaay Amadou Bala Sere Njaay bi la ñabe Fall ma jangaay góor dëgg mooy bay la Fall ku sopp maami Cheikh Modou Moustapha Fall Cheikh Ibra Fall Amadou Bala Sere Njaay Birame ñebe Fall ma cangaay góor dëgg bay la Fall ku sopp Sidi Ibrahim Fall jàmbaar ja ku sopp Cheikh Ibra Fall mi si bige Kumba Fall ku sopp Cheikh Ibra Fall maam Cheikh Modou Moustapha Fall ana bay Fall Cheikh Ibra Fall yi ana bay Fall yi jugleen mag Cheikh Ibrahima Fall mi si bige Kumba Fall may daa bay maam Sina bu Njaay ya Rabbana Cheikh Moustapha Fadilu wa bil min basina diri ya Rabbana Cheikh Moustapha Fadila wa bil min basina diri ya Rabbana bi Cheikh Abdullahi wa Cheikh Ibrahim Qilullahi ya Rabbana bi Cheikh Abdullahi Lahat ku sopp Sëriñ Saalu lam yakun minat ya Rabbana bi Cheikh Abdul Qadir وبي شعيبنا فتي خادري يا ربنا بشيخ أبي سمدي شيخ محمد مرتدى كن بخير كسب مامتنا فارس جينا مالدارو كسب مامتنا فارس جي برم دار المختي بندارا Mantena Fadi Kusapuna Mandaru Kusapuna Mandaru Baijamra Bala Mantena Fadi My Baijamra Mafas Mantena Fadi Baisin Subairo Namandaru Brandara ana waa kër Maam Cerno Faati Ndamal Daaru Cerno ko jiitu woon fa Ndar dafa ñu ra gaynde bu ngar tàng fa aw tàngaay wutar mu naan buy deru nan ko kar ku sopp Ndamal Daaru isa jeey bay Cheikh Modou Awa Balla bay sëñ Cheikh Awa Balla mooy baayu sëñ Maam Cerno Alaaji Maam Cerno Faati borom Daaru Marnaan Bandara Mantena Fadi Kusapu Ndamal Daaru Mami Cheikh Mafas Mami Sëñ Jili mooy Mami Sëñ Basiru Subayru borom Daaru Muxti Kusapu Ndamal Daaru ana waa kër Maam Cerno Faati isa ji Ndamal Daaru Maam Cerno yaa njëkk a dem Ndar ca kër borom Ndar billahi yaay gor Maam Cerno Faati sa jeey sa waaju ñëwee waayu keneen borom Daara sa waaju xaddi jëm feneen di su la gëm di gëm leneen so dina day na xarnu bi borom Daaru ci Sëriñ Tuuba magi Maam Cerno Faati magi Cheikh Anta Mbàkke borom Daaru Salaam magi sëñ Masamba Mbàkke laasan ba ku sopp Cheikh Masamba Mbàkke laasan ba ana waa kër Masamba ku sopp Cheikh Masamba Mbàkke laasan ba digle Mbàkke borom Daaru Karim laasan ba bari Cheikh Modou Faati Xari Mbàkke laasan ba maami Cheikh Modou Moustapha laasan ba ku sopp Masamba am na solo yàlla na sëriñ bi fay la ci barkeb Seexul Xaddim barkeb xasaay di wax rek ni sëriñ bi li mu bëgg mooy mboolem kuy kilifa te ne fi
daam yéene yi nga fekk cérémonie bi lu ci ëpp nee na bu sañoon képp koo xamante ni kilifa nga dañu jotaay bi danañ tudd sa tur jox la sa wàccuwaay am na yéeneet mboolem ko fi kilifa te war jël kàddu gi ñu jox la ko moom noonu la ko bëggee nee na bu ngeen gisee mu xaw a guddeel mbir mi tuuti xam na ni tey bis bu xat la moom kii fi la nga dugg si waaw na ñëw si xaral leen ko mu dugg si yëkkati ay kàddu ci turu ndigal waaye jataay bi damay wax ne suñuy waajur a fi ne suñuy kilifa fi ne ndax ñi fi nekk ñëpp ñi ci ëpp ñii suñuy waajur lañ ñii suñuy kilifa kon dañ ko yëkkati rek ci kaw ndigal Sëriñ Tuubaa waxoon ñu ne laa taf'alu shay'an bi ghayri isni fal isnu shartun bi xabari shahidi kon ginnaaw bi sëñ Thierno ñu ngi lay nuyu bu baax di nuyu waa Daaru Muxti gi yëpp di ko tàmbalee ci Sëriñ Abbas yi nga xam ne mooy xalifatu borom daaru di ko ñaanal suñu borom guddalaw fanam gën ko yàggal ci xilaafa gi ba lim ci naal yàlla dimbale ko ci defal ko ci ndam ak tawfeex. mboolem délégation bi nga àndal te bàyyi ko Daaru Muxti gi yëpp muy say rakk di nuyu Sëriñ Modou mii suñu wet di doomi Sëriñ Abbas ak mboolem kilifa yi jóge daaru yëpp di jël nuyoo bu jógee ci Sëriñ Maam Thierno jëm si ci rakkam di doomam di léppam ndax mën nañu wax doomam di Sëriñ Basiru lii nga xam ne mu Sëriñ Subayru ci lu rafet lii nga xam ne def na ko muy jël bis bi dara jaale ko ci sëriñ bi dama ko wax léegi rek ma ne ko mooy jëlaat yëfi rek delluwaat ko sa bopp kon lii mu def ñu bu sañoon fépp lu baax nekk moom moo fay teewal boppam taxawal ko boppam kon lii nga def sëriñ bi nga koy rafetlu di nuyu sa nijaay Sëriñ Maawo Sow sëriñ boo xam ne buñ ñëwee dañ ko nuyu ndax moom it kenn la ci sëriñ bi di wëllëre sëriñ bi di mbokk di taalibe di lépp sëriñ bi kon sëriñ ñu ngi lay nuyu bu baax ndax keroog bi ngeen di ñëw yaa sëriñ Bass yéen a ànd ci sëriñ bi nga koy wax bis bi kon sëriñ baa ngi lay nuyu muy sa di sa wëllëre nga def ko ab sëriñam mu fekk la ci réew moo bu baax yaa ak sa soxnaam si nga àndal kon ñi ngi nuyu kilifa yi fi teew yëpp bi ñu ñëw it ànd nañoo daayira sëriñ bi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk te Modou Mahfous Gadiaga jiite ko ak mboolem ñi mu àndal ñëpp ñu ngi ci baas bi ñoo ànd ak ñoom teewal ci sëriñ bi ci jataay bi muy jataay boo xam ne it bu am solo la muy dundal ak bokk dama wax léegi sëriñ Bass ma ne ko bis bi dara jaale gi nga ko jaayee sëñ Maam Thierno du caa gën alal nga ci jublu waaye ak dundal ak bokk rek moo nga ci jublu ndax lii dafa rafet ndax ñun ñëpp ñoom Thierno leen meññ kon boo jëlee bis bi nga wax li nga wax seetlu ko ci sëriñ Maam Thierno ci ay qualité ba ay loo xam ne gisal nga ko sa bopp te sëriñ Amsatu sa mag léegi ci biir rek wax nañu loolu moom it tudde woon lu mel ni sëriñ bi muy ci genn kër kenn ku ne xañ ne ba nga koy tuddee sax yëgoo ko ci waaye loo xool ci sëriñ bi la ba sopp ko ci ay qualité nga tànn ko tudde ko sëriñ bi loola muy lu rafet loo xam ne ñun ñëpp ko rafetlu ndax dañu wax ne aw askan boo ci teralee kenn rek teral nga ñëpp lii ngeen def Daaru Muxti yëpp ngeen ko defal waaye kër sëñ Touba yëpp ngeen ko defal waaye l'islam ji yëpp ngeen ko defal kon sëñ Bass sëñ baa ngi lay nuyu di la ñaanal yàlla gën laa dëgëral sa taxawaay ci lii nga nekk mooy yoon wi nga xam ne ci la sa waajur yi nekkoon te sa maam nekkoon ci di borom daaru ku ne xam ne borom daaru la doon yitteem mooy jaamu yàlla ak liggéey ci la nekkoon mus sa nekk ci caaxaan mus sa caaxaan lu tamit kon képp ku sëtoo ci moom foo mën a nekk nga di fa dundal loola mooy li nga xam ne mooy mbégteem borom daaru ndax moom Serigne Touba moo def ci moom li def ci moom lépp yar ko tàggat ko def ci moom lépp kon ko ku askanoo ci moom foo war a nekk dangaa war a nekk
ab lampe buy leeral foo mën a ne loolu Sëriñ Tuubaa wax ne fastu la daa galwa wa inda baafali bima bihi uniru kulla mahfali mu ne wala asaaru fil qura fi ka siraaji fil qura loolu sëriñ bi waxoon mu nekk ab torche ab lumière boo xam ne da ngay leeral gox yëpp kon fu fi sëriñ nekk askanoo ci sëriñ bi semaine bii rek lañu ko sëñ Maam Cerno di wax mu ne day am askan woo xam ne boo ci bokkee boo baaxutoon sax bay bëgg a gis jéem a baaxal sa bopp ndax baax rek la ñuy séntu ci yow kon sëñ Bas sëriñ baa ngi lay nuyu di la ñaaxaat ci yoon yi nga nekk ak ndaw yi nga àndal di leen tarbiya di leen jàngal di leen tàggat ci yoon yi yàlla la yàlla gën a jëmate yàlla musal la ci bépp ndaw lii nga def ñun ñëpp ñoo ko rafetlu ñun ñi njabootuk sëriñ bi ndax lu waaye defal sëñ Maam Cerno rek ak njabootam nga ko defal rawatina sunu diggante muy lu yàgg loo xam ne yàlla boole nañu ci dëkk bi biñ fiy nekk di jàng ba tey jii lii am kon lii boo ko defee defal nga ko sëñ Maam Cerno waaye damay jàpp ne ñun ñii nga ko defal te loolu ñuy kontaan ci bég ci loolu di ko seereel sa bokk yi nga xam ne muy sa kilifa yi bàyyi ko ba Daaru Muxti xam ne sëñ Bas lii mu nekk ci dëkk bi wax dëgg yàlla ñun duñu rus bokk ak moom ndax sëñ bi day wax ne Mbàkke aw sant képp waaye fexe ba dundal ndax damay wax ne maaram Mbàkke maaram mooy maam bi sëriñ bi te Mbàkke la sant waaye bu ñu nee Mbàkke daanaka ci sëñ Tuubaa rek lay yem loolu lu ko waral mooy jikko ak lu mu def ci yoon yi ba nga xam ne bu ñu nee Mbàkke rek xel yëpp ci sëriñ bi la ñuy dem loolu nag ku bokk ci askan woowu war nga koy dundal di ko dundal ci say jëf ci say wax ci say melo ba kenn kuy xeeb yoon yi wala lu ñuy xebet ci yoon yi duñ ko gis yow sëriñ bi nettal nañu ne am na mbokkum lébu mu mas a ñëw Daaru Muxti gane borom daaru def fa ay fan di seetlu gan day seetlu bi mu fa demee bay tàggatoog borom daaru yëkkati ay taraanga di ko jox mu ne ko Mbàkke de yow de nii nga mel bu ñëpp meloon ne yow de waa Ndakaaru gi yëpp danañ doon ay taalibe ndax xam nañ ne li ñu gis fii ci yow muy yar ak jàngale ak ñi nga àndal nga yar leen ci dëgg waaye ñee fa nekk de di caaxaan ak taxawal mënuñoo soppi kenn borom daal ni ko caaxaan ak taxawal di wëtt soppi kenn kon loolu rek mooy fëla ji kon sëñ Bass ñu ngi lay sant bu baax xëy na duñu guddal ndax jataay bi guddi na te ñi fi war a jël kàddu bari na waaye ni nga xam ne lii nga def lu rafet la def nga lu baax te alxuraan moo ne innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum lii nag islaax la ci bokk mooy jël aw tur tudde ko ndax loolu lépp ay tur lu rafet la boo tànnee ku mel ne sëñ Maam Cerno te nga wax li nga wax ci moom ndax nit da ngay wax ne di la wax sa waajur sax loolu si nga dox doos doon wax day nuru sax ak nitoo di ko waaye nag li nga ci seetlu ba waxal ko sa bopp ba tax na nga tànn ko te kenn forcé wu la ci loola lu sedd xol la te bëgg nañ ci bu baax ñaan yàlla gën laa jàppale ci yoon wii nga nekk yàlla bañ musala ci bépp ndog mboolem ku la yaakaar ak képp ku la sopp li nga xam ne sëriñ bi daal lu ñu fi def rek moom lañ ko defal te moom bu ko sañoon mooy teewal fii boppam wax ak mbooloo mi dénk leen ndax loolu rek mooy yitteem ci lay xëy ci lay gont kon bu gisee njaboot gi kenn nekk ci loolu loola da ko ciy gën a ñaax mu gën cee góorgóorlu kon yàlla defal la tawféex gën laa jàppale gën laa dëgëral ba li nga yéene ci sa toolu maam bi nga àggale ko ci sa sago ci barke Serigne Touba ñu ngi gërëm ñëpp di nuyu sëñ Alpha Ndiaye sunu xarit di sunu wëllëre moom it mi ngi ci baas bi di nuyu kilifa yi nga xam ne ñoom la fi sous-préfet yabal di leen nuyu di leen ziyaare bu baax di leen jottali am nuyoo ci kilifa yi leen di nuyu mbooleem kilifa yi fi teew muy góor di jigéen di mag ak ndaw xañ na mënoon nañu gën a guddal waaye nag comme jataay bi ñi ci war a jël kàddu bari na te guddi na loolu rek moo tax ñu ne te sëñ Thierno mi bu waxee mën naa ne waxaale na Daaru Muxti yëpp day di ab cër rek bu ñu ci jox waaye ñun daanaka cër bopp yëpp dugalaat nañ ko ci borom daaru ndax kër borom daaru genn kër la amul ñaari kër te kër sëñ Soubayrou kër sëñ Cheikh Awa Balla kër sëñ Massamba gi ñu fi tudd lépp ci sëñ Touba la bàyyi ko kon loolu ñu ngi koy rafetlu ci lii nga def muy dundal ak bokk ndax ak bokk dafa am solo kenn ku ne fa ngay bokk tànnaloo ko sa bopp mais yàlla moo la boole ci loolu kon bu la yàlla boole ci askan bu baax li sëñ bi wax rek góor-góorlu jéem a baax moo baax ci yow ndax lenn lu ñuy séentoo ci yow lu dul baax rek duñ ko def ci yow borom daaru daana wax nee na ab sëriñ bépp làmb ju mu wàlliyaani lu dul làmbi diine ak xam-xam bu demee du ci am ndam kon ab sëriñ làmbi ji mu war a wàlliyaan mooy diine ak xam-xam kon lii nga def yaa ngi dundal loolu kon ñi ngi gërëm mbokk yi fi teew ci jotaay bi kuñ tudd sa tur rek ngeen baal ñu ko waaye amoon nañ yéene ci ñëpp kenn ku ne ñu jaar ci sa tur waaye ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu kullu maqam ya nuura kulli habidin saama waxaam anta allazi axrajana min assalaam bika li nuuri man abaaka bilkalaam basharaka aljamilu ya xayra imam
بما نويت فيك ذا تمام أنت نبي والرسول والأمام بك انقياد صانعين بزمام لك لدى ربي كل مرام لك بي يا سيدي أن احترام جادنا باق طال المنام بك فأنت سيدي خير الأنام نويت سكره عليك كل هام وكل سعر والكتاب لدغام نويت سكره عليك بخلام وخير آيات الجوامي الكلام هديتي قص كرما بلا انسرام يا خائدا لي من إلهك المرام تبت لربي ساهرا بس النسام لك وقبل عبوت بعزاهم فيها خالدون هديتي إلى جماد ثانية من المعرم القطوف الدانية ملكني الماء العدايا كافية كل أسى من خيراي كافية فراد بقدم لا ثانية لا من القدم ليس فانية يسر سيدي عروفي الداية إلى جناني إليها ساية هديتي إلى النبي السافية بسارة لو خيورا دافية إن خلامي بنبي هادية إلى جنان من علاه بادية قدمة خير العالمين جادية قاليني فدر منه خالية أحمدنا رتبة جير العانية تغلي معبك وتخفي خالية لأحمد المختار قط القافية عافية تدوم ليس عافية درجة المختار ليست خافية إذ الحياة للعباد سافية ودي لربي ولو للقاسية على أن وحدي لسدير الناسية ناجيت فيك لجماد ثانية من المعرم المنير الدانية أدي خادم رسول yéene yëm am ci liggéeyal ko Serigne Massamba mu àggale ko kon soxna si mi ngi leen di nuyu ci turu waajuram woowu waaye yet di ñaanal Serigne Mountakha Basir xalifa général kullu murid suñ borom yàggal ko te wéral ko ba naal yi nga xam ne naalal na ko as-Sayxul Xadim radiyallahu anhu mu àggale lépp waaye nee na nuyoo yooyu yëpp ak ndokkeel yooyu yëpp nag mi ngi koy teg ci loxol rakkam xaritam di mbokkam di léppam muy Serigne Mouhamadul Basir ibnu Serigne Soubayrou nee na bu ko tegee ci loxoom nag mu jàllaleel ko ci mbokkam yu tedd yi nga xam ne ak kilifaam yu baax yim àndal bëri ay bokka nga ca ay xarita nga ca ay rakk nga ca ay dooma nga ca ay taalibe nga ca buñ ca limee ñi nga xam ne ñoo ca gën a fés rek dana mën a yóbbaale mboolem ña nga xam ne tudduñu leen mu mel ne ñooñu nag ña ngi ciy jiital sëriñ Maram Soog kenn ku ne xam ne ne fii moom du foo xam ne dañ ko fay parasanté ñëpp xam nañ ni mu demee ak sëriñ Basiiru ak ni mu demee ak soxna May Muuna kon loolu yaakaar naa ne lu ñëpp xamandoo jërul guddal kon soxna May nee na kon mi ngi leen di nuyoole ak sëriñ Maram Soog di leen nuyoole it niki noonu rakkam soxna Asisa Mbàkke bintu sëriñ Moustapha Massamba niki noonu it rakkam soxna bintu moom sëriñ Moustapha moom sëriñ Massamba niki noonu soxna Xadi Mbàkke moom sëriñ Moustapha Massamba soxna Mariamu Mbàkke moom sëriñ Moustapha Massamba ak soxna Badiane Say moom sëriñ Moustapha moom sëriñ Massamba ak soxna Assu Mbàkke moom sëriñ Moustapha moom sëriñ Massamba niki noonu soxna Daba Kanit moom soxna Aïsatu bintu Cheikh Massamba Mbàkke di seen doomi bàjjan ni ko noonu soxna Maam Jaara Mbàkke bintu sëriñ Cheikh Kajoor ni ko noonu soxna Assu Mbàkke moom sëriñ Maamoor Sikaab ni ko noonu soxna Maam Xadi Mbàkke moom sëriñ Maamoor Sikaab moom sëriñ Moodu Maamun moom sëriñ Maam Cheikh Anta di doomi soxna si
ni ko noonu it soxna Ndey Faatu Mbàkke bintu soxna Asisa Mbàkke moom sëriñ Moustapha Massamba moom it di doom ci soxna si mi ngi ci jataay bi ni ko noonu soxna Ndey Assu Jaxate moom it di doomi sëriñ Abdoulahat Jaxate mi ñëpp xam di it soxna sëriñ Seexuna moom sëriñ Moustapha bi nga xam ne rakk la ci soxna Maymuna Mbàkke bintu sëriñ Moustapha Massamba ni ko noonu it soxna Umu Wañ di bàyyi faalub sëriñ Massamba di bàyyi faalub soxna Aminta Amar ni ko noonu sëriñ soxna Sooda Jaw di soxna ci sëriñ Maaram Soog ak soxna Mati Soog ak soxna Maane Soog mi nga xam ne rakk la it ci sëriñ Maaram Soog ak soxna May Njaay di gorob soxna May di soxna sëriñ lim gën a fonk muy ab bisam akub sëriñam ak soxlaam képp koo xam ne tuutalal nga ko rek tuutalal nga ko lu rëy te nit ki nag boo ko tuutalee lum rëyal loola jàpp naa ne am na nu muy deflanteeg yow kon soxna May mu ne nee na bég na ci li nga def ndax li gën a rëy ci yow muy sa bis ngay woo say bopp woo say wóllëre woo say xarit ak say àndi jàmm ñëpp nga darajal ko ci darajal gu toll nii loolu rëy na ci moom moo taxit xam nañ ne bis bi tey dafa xat ndax ca jii la ñu màggal sëriñ Mamour Anta Sali ca dëkkali ñu tuddee ko sëriñ Massamba njaboot gi ñu bëri dem ca waaye kon jàpp naa ne soxna si mbooloo mi dina gën a bëri bu lu yaatoo yaatu waaye daal al isaaratu tag fii li arab di wax ne junju day na boroomum xel jàpp naa ne li ma wax ak li ma bëgg a wax ak li ma war a wax ca kanam lépp ndax jataay bu guddi bi ak ñi fi war a jël kàddu waaye loolu lépp yaakaar naa mbokk yi xam nañ ne lu baax moom lu baax rek la li alxuraan wax ne al jazaa'ul ihsaanu ila al ihsaani li misli haza fal ya'mal al aamiluun loolu daal sëriñ Bass soxna May nee na mi ngi lay wax loolu nee na lii daal yàlla nañ ko yàgg a def te bis bi saa su ñëwatee di gën a yokk di gën a jëm kanam mboolem ku fi ñëwit tànk dem bi ak tànk dikk yépp lépp di ay tuyaaba di ay yiw ñu dellu ci jàmm ñu fekke ci bis bi ay ci jàmm sëriñ Subóori mi nga xam ne nag jiitu ñeneen suñ boroom dolli ay leeram ñu yàgg koo ñaanal mu taas ñu ci barkeem kon daal xam naa ngir bañ a guddal soxna si nee na jërëjëf moom gàtt na ci yu làmmiñ waaye ku jëful du ko dégg kon daal wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ci ñoom ñii nga xamante ni njabootu sëriñ Zubayru la Burxaakum moom tamit mi ngi nii di njabootu sëriñ bi sëriñ Abdul Ahad Gueye Badar moom it mi ngi nii Fall ma nga fa sëriñ Cheikh Bada Ndiaye kéemtaan borom Kanzul Muxtadin jàmbaari Cheikh Omar Lamine borom kaddu geeg kaddu gi borom guy mbind borom Mbàkke Kajoor bàyyi Cheikh Sidi Muxtaar moom it mi ngi nii di jàmbaar di sunu sëriñ di sunu xarit di koo xamante ni moom kenn la ci ñun ndax lii ñuy def nag moom bokk na ci ñiy conseillé ngir bëgg ñu gën koo def ak di ñu wax naan nii ngeen di defee ak nii kon nag sëriñ bi ñoo ngi la jox sa wàccuwaay sëriñ Omar Samb moom it mi ngi nii di jàmbaar waaye dëkkandoo yi ñëw nañu wax naa ko léegi oustaz kan mi ngi nii oustaz Mohamed kan moom it mi ngi nii waaye sunu bàyyi sëriñ Baba Sakho moom it di dëkkandoo sëriñ bi waaye sëriñ bi dañu ma na nga sant baax waa koñ bi sëñ Pape Ndiaye mboolem waa koñ bi sëriñ bi mi ngi lay beral ak cant ndax nee na bi gan yi ñëwee génn ngeen seeni kër jox gan yi nee na moom xamul lu gan yi tey jii yendoo yéen a jël lépp yéen a teeru gan yi yéen leen teral lu baax lu ci gan yi yëpp yéen waa koñ bi la sëriñ bi daal sant na waa koñ bi yëpp bàyyiwul kenn kon dañuy jël kàddu gi jox ko sëriñ Saliou Samb waa Touba ca kanam muy liggéey ba am solo bii waaw sëriñ bi nee na jox préfet ba noppi doo ko jox sëriñ Saliou Samb kon préfet bismillah bàyyi. mbokk yi salaamualeykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu ñëpp di ñaanal sëriñ Basiiru yàlla na ko yàgg a taxawee dafa fekk ni baat bii di jërëjëf ak merci ku deful dara du ko dégg te it arab dafa wax ni iza dufina al xayru jaazal man suñu la defalee lu baax nee na nanga ko siiw taate ñii ñuy bëgg a jox kàddu gi nag bi
te lii Serigne Bass di def ñoom rek la ciy jàppale ñu ànd jëkke ci gouverneur ñoo fa ànd gouverneur dalal ñu tatagal ñu wax ko li ñu bëgg ci bis bi jóge fa dem ci préfet waaye préfet ñu ngi koy seereel ñépp muy ku dal muy ku baax muy ku yaatu muy ku ubbi ay buntam ci bis bii Serigne Bass wax ko ñi fi paase li ñu doon def ci bis bi waaye sëñ Mayoro ñu ngi lay seereel ni keroog ba ñu préfet woowee yow la jox kayit ga ni la bindal chef de service yi ñu boole loon yépp circulaire yi dem ci ñoom yépp agsi na li ko dalee ci préfet ci jëmmi boppam du jóg ci téléphone am di woo sëriñ bi di ko laaj di ko nemmeeku di ko wax ni ko fan la bis bi toll ak mbir yi fan la toll mboolem chef de service yi tàmbalee ci sécurité bi dem ci commissaire ci yombalu monsieur le préfet Oumar Sall wone boppam wàcce boppam summi mbubbam ànd ak nun ci autorité yooyu yëpp mu waroon a jafe lool fu ñu dem ñu ubbil ñu buntu yi ñu fekk fa lépp loo xamante ni bëgg nañu ko ni ñu ko bëggee woon noonu lañ ñu ko defale kon ñu ngi lay wax ni Mayoro yow mi nga xamante ni yaay loxol préfet di bëtam di tànkam di noppam Serigne Bassirou nee na mi ngi sant monsieur le préfet tàmbalee ko ci kilifaam gouverneur te ñëw ci chef de service yëpp sécurité bi sapeur pompier croix rouge hydraulique Sénélec ñëpp ñëw nañu kii nga xamante ni mooy directeur u Sénélec keroog biñ fa demee dafa amoon lu xew ca Tiwaawan mbiram jàmp lool waaye bi sëñ Bass accès ñu ni ko ci préfet moo won ko lettre bi dalal nañu yàkkam ci woon na lool waaye dabaatal na ko bis bii def na ci lu kowe yëkkati addiya ju bari jox ko sëriñ bi kon loolee képp ku def lu baax des na ko wax te ñoom ñoo ñëpp kat kenn rek lañ doon jëfal muy préfet ndax préfet nag moo taxawoon ci bis bi ni lu mu ci mën ci kemtalaay kartanam dina ko ci def kon ñu ngi lay seereel ni ci kanamu sëriñ bi ak magam yu baax yii nga xamante ni ñooy xalifaam kii toog nii mooy sëriñ Maam Cerno Mbàkke di magam di xalifaam ñii ci kaw ñëpp ay mbokkam lañu jóge ba Daarul Muxti ñu bokk lépp xam ni ñoo bokk lu ñu munta séddoo tey ay mbokkam yépp ñëw waaye ki jàppoon ci bis bi nag muy monsieur le préfet bala ñu koo jox kàddu danañ xamal ni di ko ñaaral rawatina préfet Oumar Sall mi nga xamante ni ca barke ji la nekk mënoon na ni dama ciy maandu waaye dafa summi mbubbam ànd ak ñun futta fu ne mu tàgganti ko kon moom la ñuy jox kàddu gi su paree ñu jox Mayoro mi fi teewal préfet kon préfet Sall bismillah. taalibe bi laay waxe taalibe Sëriñ Tuubaa taalibe Sëriñ Fallu Mbàkke ndax loolu moo waral mu jógee Mbàkke ñëw ci bés bi ndax suñu lépp Sëriñ Tuubaa la suñu lépp Sëriñ Fallu Mbàkke moo waral dama ñëwee it Thiès jamono yooyu ma tombé ci muy def bés bi mu xat jaxasoo bi ak moom xat waaye ñu ànd ci moom ngir jëm Cheikhul Khadim ànd ci ak moom ngir 14e édition kon looy def fukki at ak ñeent loolu du ndaw parce que dëgg moo ko la ñu fii tey gis ni bés bi bokk na ci bés yi gën a taaru ci Thiès ci Sénégal sax lay wax bés yu gën a màgg kon dina feddali waat suñu kóolare bu baax nga ku yiw nga ku bëgg Sëriñ Tuubaa nga kuy liggéeyal tamit Cheikhul Khadim ak say maam moo tax ñu bàyyi suñu lépp ñëw di la wax ni at bu jot nañ ci ànd ak ñoom
luñ ci mën nañ ko ci def accompagner la ci pour nga am ci ndam ñaan yàlla bu déwénee mu gën a yaatu autorité yi gën a ñëw kilifa diine yi gën a ñëw mu gën a fës te it noonu lay demee loolu moo waral ma déplacé wu ñëw di sant ñëpp di remercier encore une fois Mayoro pour mu remercier le préfet du département comme ni ko neen ko waxee léegi instruction yëpp matale na ko ni ko président de la République bëggee dafa ne toujours nañu jege askan bi jege population yi toppatoo li ñu bëgg su fi yebalee Mayoro moom su jëlee kàddu jëlee na kàddu ñun ñëpp ndax mooy kilifa bi donc ñun dañ doon wax en tant que talibé ndax bi ñuy ànd ak moom it dañoo sumbi daanaka mbubb administration donc sol tànku talibé yi ndax it suñu xol ak suñu lépp seen Tuubaa la te it tey lu ñu doon rek moom la waaw kon dañoo nekk ay talibé avant ñu sol mbubb moom kon su bésam taxawee dañ koy daal di kii daal di ànd ak yow pour daal di talibé bi nga xam moo nekk ci ñun di sàkku ñaan di ñaan yàlla yàlla yokk xéwal yëpp di nuyu jotaay bi ñu fi nekk ñëpp di ñaan yàlla déwén mu gën a taaru gën a avancé en tout cas kontaan nañu ci suñu xamante ak yow kontaan nañu ci li ngay liggéey ci Thiès kontaan nañu ci ni ñu koy organiser di ñaan yàlla muy gën a jëm ci kanam te fi nga waxee foofu la kay leen ñu baax mooy kay leen ñu jógee ci lu bon ñëw ci lu baax loolu éducation la kon yow yaa ngi éduqué xale yi te ku nekk xam na ne réew mu mel ni Sénégal xale yi ñoo ëpp doole parce que plus de 60% de la population sont des jeunes filles ou garçons ñooñu suñu nekkee sa njaboot da leen di encadré da leen jàngal alxuraan da leen wan lu baax kon yaa ngi participer ci développement Sénégal ci développement réew kontaan nañu lool moom lay ziar la dox sa wàccuwaay la wax ni heure boo koy def fu ñu mën di fekk suñ ci amee yoon dinañ ñëw ànd ci ak yow accompagner yàlla yàlla nangu ñaan yëpp fi urmatil Mustafa allahumma salli ala sayyidina Muhammad nabiyyu El Hadji Moussa Diagne di leen nuyu gën nga tedd nuyoo di jiital ci nuyoo bi Serigne Bassirou Mbacké borom kaay leen baax nuyu waale tam kilifa yi fi teew yépp ñu jukki ci ñenn rek ñu yóbbaale ñi ci des muy Serigne Mame Thierno Mbacké Serigne Djili Mbacké ñu yóbbaale kilifa yeneen yi fi teew yépp ak kilifa yi nga xam ne amoon nañu yéene ñëw te ñëwuñu wala boog ñëwaguñu di beral nuyoo tam ki nga xam ni mooy marraine bi di Adja Soxna May Mbacké di nuyu tam Serigne Alpha Ndiaye sunu xarit waaye beral nuyoo ba tey itam ak Omar Sall di préfet Barkédji yàlla dogal defe naa li mu wax fii léegi ak li mu jëfee day wane ne rek kilifa la waaye ku woyof la loolu nag la ñuy day doomu adama kon ñoo ngi lay nuyu gën gaa tedd nuyu ci turu monsieur le préfet du département di ñaan yàlla na nga yàlla na yàlla gën a dëgëral taalibe gi sa wóllëre ak sëriñ bi yàgg waaye sëriñ bi suñ la nuyoo nuyu suñu kilifa yi sant Mbàkke yi fi nekk yépp xam nañu nuyu nañu sëriñ Mourtala Mbàkke sëriñ Muntaxa Mbàkke di xalif général des Mourides di wax yàlla na fi gën a yàgg te gën a wér waaye xam nañ tam suñ ko nuyoo nuyu nañu xalif généraux yi ci dëkk bi yépp loolu mooy kon nuyu nañ islam bi yépp di ñaan nag yàlla samañu islam bi te ñoom ñëpp yàlla jàppale leen te bu préfet yaa ngi ci yow nag yaakaar naa ni ku la miin
xam ni li la war lépp wala li ci ëpp yaa ngi koy def kon nag yàlla la suñu borom gën a kàttanal ci barke yonent bi kon dañuy jox Serigne Saliou Samb kaddu gi lañ koy jox di nuyu baax Serigne Ousseynou Ndiaye ak Serigne Assane Dieye di sunu mag di sunu lépp di koo xamante ni kenn la yaakaar naa ni Serigne Saliou Samb la ñu jox kaddu gi moom Cheikh Abdoul Karim moom Serigne Fallou bismillah. suñ koolu teef ci Cheikh Ahmadou Bamba ak maam Cheikh Ibrahima Fall ñu ngi leen di balu xàq di leen baal di ñaan yàlla sans borom boole nu jéggal ñu ngi ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa yàlla yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér ñoo ngi koy ñaanal Serigne Abbas mi toogee jotaayu borom daaru di ko ñaanal Serigne Moustapha mi toogee jotaayu Serigne Massamba di ko ñaanal Serigne Cheikh jëmb waaye ak mbooleem kuy sol sa dal te lislaam tax laa jóg ñu ngi nuyu di ziyaara mbooleem mbooloo mi waaye ñoo ngi ci jiital sunu sang yu baax yi nga xam ni ñoom la ñu fekk ci jotaay bi ci njiitul Serigne Maam Thierno Mbacke di nuyu sa njaboot gépp te koy jaar ci yow di ñaan yàlla ci kattanam ak yërmande guddal sa fan te wéral la ba lu sa way jur wa yéene woon ci liggéeyu borom tubaab bi nga jëf ci lu kawe sa njort te ànd kook sarak yu baax yi ñu ngi nuyu mboolem sarak yi Serigne Modou Mbacke Serigne Hamsatu Serigne Khadim ñoo ngi leen di nuyu bu baax di nuyu soxna Maymunatu Mbacke ak mboolem soxna yi kenn ku ci ne ñoo ngi lay jox cër bi la yàlla jox seen maam yu baax ya ak seen bàjjan ya rek ñoo taxoon Baye Moussa Ka wax ni jaan ju jigéen ak jaan ju góor dangar ya ab luggukat xàmmee wu leen ca cat ya jaan jum ca doon boo ko luggul mu rey la ku xeet jigéeni Bàmba doo am yàlla kon ñoo ngi leen di nuyu ñu ngi leen di jox cër bi leen yàlla jox di ndokkeel ak di sargal ak di ñaanal Cheikh Mouhamadul Basir mi nga xam ni moo woote bis bi ñu ñaan yàlla Mbakke yàlla dëgëral la nga yàgg a woote bis bi te saa su nekk nga ciy dajeeg ngërëmul sëriñ bi kilifa gu lewet nga bu baax nga ku yaatu nga boo woowee nit téléphone sax cër bépp danga koy daal di jël jox ko te loolu la ñu xam sa bokk yu baax yi nga bokkal sëñ Zubeyru Kan loolu la ñu mel kon bis bi yàlla na nga ci dajeeg ngërëmul borom ñun ñii si ñëw ñu daje ceeb moom ñooy bëgg ci sa taxawaay bu baax a baax maa ngi nuyu jàngkati xasaay yi di ci Thiès yépp di ko teg ci loxol Serigne Mor Massamba Diop yi nga xam ni mooy sunu kilifa voilà loolu maa ngi nuyu Serigne Khadim Fall bu jotaay bi mel nii ci njabootu borom Touba sëñ Khadim Fall nekk fi dana gën a kulóoru ndax jotaay borom Touba day am maam Cheikh Ibrahima Fall waaw noonu la Cheikh Ibrahima demee ak Serigne bi. La ilaha illallah. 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 Bamba ji ba muy door bañ yi gan ni wan du soreew ni wan faal du soreew seeni taw jépp lu na noow man ti géej man ti jëri jéew yaram Bamba maam Jaara Buso laa ilaaha illallaah dañ doon nuyoo rek tey jii kat bu ko yàlla doxaloon man dinaa am sët yu sant Mbàkke sëñ Moustapha mii mooy doon seen waajur sëñ maam Thierno mii moo boole woon diggante boobee sëñ Tuubaa ak maam Cheikh la bisimilah yi sëñ bi. jërëjëf waaye kenn ku fi nekk maa ngi lay jox cër di santaat bu baax
ci jotaay bi ndax jotaayu sëriñ bi la maa ngi dégg ñuy wax sëriñ bi sànq ba léegi nekk ci dëkk bi nekk fi nii nekk fi nii nekk fi nii ci mbaax te damay faral di wax sumay waxtaan yu bari nii mbaax bu fekkoon jëmm la moom jëmmi mbaax bu fekkoon day jëmm ba naree tumuranke ci seen kër maam lay jibi borom Tuubaa moo baax kon yéen baax rek ngeen war a def Cerno mi leen ci boole Sëriñ Tuubaa moo summi ko ci moom maam Cerno fa mu bokk ak Sëriñ Tuubaa démb la woon bu ñu bokkuloon Sëriñ Mbàkke moo seen sax ñoo bokk way juru jigéen maam Ahmadou soxna Bousso mu maam Maharam moo meññi soxna Asta Waalo moo meññi soxna Afsatu Mbàkke mañ daa wax Asta Lawbe soxna Afsatu Mbàkke moomu moo meññi soxna Fati sa Jóob soxna Asta Waalo moom Cheikh Ibra Fati Baye Moussa Ka ngay wax seen yaari maama bokk bàyyi fa Mbàkke ñoom it ñu bokk benn bàyyi am barke moo ko Cheikh Ibra Fati Serigne beeg Cheikh Ibra Fati kon fanu ànde yàgg na mu bokk ak Serigne bii lépp yàlla dogal soxna Fati sa nekkandoo soxna Mariama bu sa mbokkam moomu ci kër seen way jur sëñ Mbàkke ma war a sëli waaye dund ak borom Touba moom soxna Fati sa loo xam ni moom rek moo ko dund ak borom Touba ca tàmbali ba mook soxna Jaara la waaye gannaaw soxna maam Mariama Bousso soxna Fati sa dund ak borom Touba loo xam ni soxna Fati sa kese la li nga xamee ni dañoo ñëw pataar ci njël li di bàyyi koo kër Lat Joor Sëñ Tuubaa daawul lekk ci njël gi ndax daa bàyyi koo kër buur soxna Fati sa moo daan wuti dugubam di ko leew di ko nàkk di ko jox borom Tuubaa balaa loolu sax Poroxaan a njëkk parce que Poroxaan fa la Cheikh Ibra Fati feeñee bi muy feeñee bi maam Cerno feeñee Serigne Touba moo bind toqantal xar pere bi dugal loxoom ñu jël ko toqantal Cerno moo ko jàngalal ko boppam ci njàngum xam-xamam maam Cerno Ibra Fati wax na ni sama xam-xam moom da koo anticiper borom Touba dafa anticiper xam-xam bi maam Cerno daana wax ni demoon naa ba jàpp ni satal ak borom Touba bi ak deram bi du ma am ku ma ci wut ci at yàgg ba ma am ku ma ci wut kon ba muy ànd ak borom Touba wéet na lool ñoom ñaar rek la mu feeñ sëñ bi fukki at ak ñaar fukki at ak ñett la ko màggee ndax sëñ bi ama sara la feeñ di 1270 1282 ca weeru gàmmu woo fukk ak juróom di bisu alxamis Cheikh Ibra Fati feeñ sëñ bi jàngalal ko boppam maam Cerno nee na dan daa ñëw ba ci ron garab mu ni ma fàkkal ma fàkk mu ni ma yeggal suuf ma yegg suuf mu jàppanu di ma jàngal téere yi xam-xam yi waaye Cheikh Ibra Fati nee na bari waa na téere boo xamante si ni borom Tuubaa daf may jàngal xët mu njëkk mi jàngal ma xët mu ci topp dóor sama bopp ni ma Cerno li ci des mbokk dimbali ak mbokk maam Cerno nee na li ma borom Tuubaa jàngalul lay gën a dégg li ma jàngal mook Seexul Xaddim nag ba mbooloo ñëw waaye bu fekkee borom Tuubaa day am copie Cerno la Sëñ Tuubaa nag du nit kenn du ko niru waaye bu doon am copie Cerno la parce que Cerno moo fekk borom Tuubaa am jot Cerno ànd ak borom Tuubaa ci am jot Cerno yi moo dimbali jaam ñi ci borom Tuubaa bàyyi fi kun ko mën a xoole ba ni kii bu sëriñ bi amul woon du am moo ko traité ak sëriñ bi ku dul soxna Awa Buso doo soxna Aminta Lo Cerno la jëli indi la doo soxna Awa Buso doo soxna Aminta Lo Cerno la indi waaw ku dul soxna Awa Buso laa la wax doo soxna Aminta Lo way juru Cheikh Mamadou Moustapha soxna Awa Buso way juru sëñ Fallu Cerno la jëli lépp sëriñ bi Cerno la ca nag fu mu jëkke laay wax de suñu nopp soxna Ja Ture moo fa jiitu ñëpp waaw moo meññi taw sëriñ bi soxna Fati Ja soxna Ja Ture Cerno la ak sëriñ bi ca ba sëñ Mbàkke Anta wàccee liggéey ba soxna sa liggéey ba wàcc sëñ Mbàkke moo ren sëli Cerno ak sëriñ bi la wax ni la wax lam leen wax bañ ko lijjantee ba muy lijjantikoo ca loxol soxna Fati Saat Cerno ko indi moo ko indi sëñ Mbàkke moo ren sëli kon Cheikh Ibra Fati mooy léppi sëriñ bi moo tax mu amoon grandeur ak personnalité wu
bi sëriñ bi demee ba mu dajale ñëpp ci Daaru Xuddoos dénk sëñ Gaawaan dénk maam Cheikh Ibra dénk sëñ Fallu ak sëñ Basiru ak sëñ Abdou Borom Dër bi mu jógee ba taxaw dani maa ngi dellu Daarul Muxti dootu ñu jege si fi waaye lu ne ni ko yàlla dogale rek lay amee lu ne ni ko yàlla dogale lay amee kii ne sëñ Saliou kii ni maam Cheikh Ibra Fall te ngeen xam temps day metti moom moo waxoon Cheikh Saliou ni sadruhu xabrul asraar yi dëndam bay bàmmeelu secret yàlla yi Cheikh Ibra Fall la ko waxoon moo waxoon gis gi ma ko gis wutaw la gis gi ma gisoon sëñ Bamba ba ma koy seet ba fekk ko Mbàkke Kajoor Cheikh Ibra fu ker ma sa nekk ci guddi ci yoonu murit moo ko feeñal moom maam Cheikh Ibra Fall waaw ne adoom lamb yàlla day àjjuma la tëgg gaaw mu xumbaloor libéer lamb ja tas bari waa na ko bari coow te xamul lamb yàlla ndax mas naa xew wax ko ñetti yoon ni du ngeen ma laaj ku daan nu ni faal ku daan mu ni di wax ku daan sax duy teggin waaye ba lamb ji tasee yàlla sant na ma ñetti yoon rasulullah sallallahu alayhi wasallam sant ma ñetti yoon sëñ Bamba sant ma ñetti yoon keroog laa raw bët raw xel adoom man xel du ma daj bët du ma gis ni dënd ba mu yàgg mu ni man faal dañ may yëg daa di wax ne lu nu yëg nag kun ko yëgalul noo koy yëgee mooy la bàyyi mbay jaxate way borom tubaab ba ca catal way wa mu ni ko ku ni la fi ñukk nu ni ko fi ñëll mu ni ko Babacar kaay defar way woowu man kenn niw ma fi ñukk may ñukke ku nu yëg kun ko yëgalul noo koy yëgee ndaw yi jamono nag seen wërsëg ci borom tubaab mooy Cheikh Saliou mu soxna Fat Jaxate bu fekkee dëgg la rek sunu wërsëg ñun ndaw ñi mooy sëñ Saliou ci borom tubaab moom la ñu xam moom la ñu dund borom yërmande jooju moom la ñu dund nun du def lu yàlla gërëmul ma ni bàyyi ba ñëw sant nit ki lu mënul te billaay du wax nit lu lab sang moo di Saliou bokk bu doon nelaw de yéenganu buñ gisul woon wan nganu te buñ xamul woon wax nganu lu tax nu gëm la Saliou xam naa yeddul lu Ibra Faal lampu ngëneel bi Bamba taal Cheikh Saliou Mbacké ay kamal yaa mata way bay Saliou mboolem di jaali fi ne woon di bëri Bamba àndaloon jaar nga ca ngeen ma ñëwoon ba jël seen mbir ya Saliou moom Serigne Saliou Samb bi na ko jox addiya Cheikh Ibra Fall bu fekkee Cheikh Ibra Fall am na ci ñun dara waxtaan wi daa gàtt moom mii da koo tënk jërëjëf Fall Serigne Khadim Fall nañ ko jox addiya Cheikh Ibra Fall maa ngi jégalu mbooloo bi kàddu yi kilifa yi toog waaye na ñëw addiya Cheikh Ibra Fall sëñ Bass mi ku fonk Cheikh Ibra Fall defal na ko bii guddi moom Cheikh ak yoon wi bunt bi Cheikh Ibra Fall la nañ ko def addiya Cheikh Ibra Fall bu baax mu continuer waaw Mbàkke noo ngi Serigne Saliou Samb ñu di la xamal rek ni la dara ñaaw yàlla na sëriñ bi doon la kattan doon la wér di la xamal rek ni la dëkk bii di Thiès dañ fee bari ñu lay safoo ndax sëriñ bi yaakaar naa ni fekk le 22 war nga feew ñëwaat damaa yëgagul nag confirmation bi moo tax mënuma ko jàllale dégg nga bisub Serigne Lamine Mbacke moom Serigne Mbacke Madina bi fii ci leen le 22 moom mii moo koy waxtaan le 23 yaakaar naa ne dina waxtaan fii ci bisub waa Makarimal Akhlaq di jël nuyoo boobu ak siyaare bi ak taalibe gi teg ko ci loxo mu tegal ñu ko ci loxo yi Cheikh Mahamadul Muntaxa mi fi nekk du ko ànd ko wér te li mu yéene liggéeyal waaye juróoma Cheikh Massamba sunu borom defal ko ko te ki tax ñu toog ci baas bi muy Serigne Soubayrou Mbacké sunu borom yokk ko ay leer fa mu nekk ci barsàq di nuyu sunu kilifa sëñ Maram Soog mi nga xamante ne nii mën naa ne la mooy kilifa jataay bi ci wàllu sunu nijaay ndax bu dee nijaay yi Basiru sunu nijaay la kon sëñ Maram ñu ngi lay nuyu
yaa mboolem ñi nga xamante ni soxna May mun a dafa ànd ak ñoom jóge Touba te ñëw fii di nuyu suñu waajur wu jigéen yi ñu jàkkaarloo muy soxna Faat Diop li nga xamante ni mooy waajuru Sëriñ Bass di suñu waajur di nuyu mbokki Thiès yëpp di nuyu sama mbokki sëriñ si nga xamante ni ñii samay rakk lañ te ma bokk ak ñoom Sëriñ Soubayrou ñii doon samay rakk ma bokk ak Sëriñ Soubayrou bokk ak seen waajur te nu bokk jóge Daaru Muxti te bis bi rekk tax leen a jóg góor ak jigéen ñëpp ñu ngi leen di siyaare bu baax di siyaare autorités yi nga xamante yàlla dogal na ñëw nañ fii te sous-préfet waloon leen fii te ñu jël fi ay kàddu wax ci wax ju rafet di nuyu Serigne Saliou Samb mi nga xamante ne moo doon conférencier te yàlla dogal wax ji mi fi wax gàtt na lool waaye am na solo lool ndax yoonu murid moom damay wax ne képp koo xamante ne nii ñu ngi lay tudd Serigne Touba war ngaa dajee ngi cee ngërëmal sa maam Thierno Birahim te wóor na dajee ngi cee ngërëmal Serigne Touba fii nga toog it muy Thiès nit day fekk gu ma Daaru Muxti ba wax ma ci yow lool dana jar ma jël sama téléphone woo la ne la lii nga nekk day gën a lu ma loolu nag kon su amee li ma def rek mooy ñaanal la ndax mën a nëga di mënoon naa fekk tey jii nga yóbbu ma fitna yóbbee ko sëñ Moudou Samad yóbbee ko sëñ soxna May mi wala nga yóbbu ko soxna Mbar yëmb wala nga yóbbu ko sëñ Maram Sow bii foo toll nekk ci ay bitis di dugg ak génn di nekk ci loo wut a nekk di def loo wut a def waaye nit du dox mukk ba fekk la ci lenn loo xamante ne nii wur la caa fekk wala mu dégg la ci lenn loo xamante ne wur la caa dégg tey am nga kilifa ndax lu coow bari boo nee ñàpp dara boo ma nee laa Basiru loolu lay jugut nga teg fi suuf balaa egsi ci ma ne bu egsee ci maaram mii si kilifa boo ko waxee nga teg fi suuf loolu nag lu jafe la ci jamono bii ndaw lu toll ci waxtu adduna dem ba jàpp ne daj na ko am kilifa dégg ndigal lu jafe la ci jamono bii ndax gone yi bu ñu ut am kilifa bu ñu ko amee ñàkk ko kon nag bu la ko yàlla joxee nga toll fa say morom toll jàpp ne mën nañ man soo tur egg fa nu egg boo ci boolee am kilifa loolu dimbalal yàlla la kon yàlla na la saytaane dàq ci yow ba fi nga teg sa tànk nañ ko teg bi mukk ba fi nga bëgg a jëm nga egg noonu nag la ma la daan wax rek laa lay wax mooy gone yii la suñu borom booleel wax naa la fii ci saal bi léegi ne la bul wax kaay baax dangay wax ne kaay leen lu baax ndax kaay baax dafay mel ne que ne baax boobu yow nekkuloo ci wala bëggoo ko te nit ñi boo leen dee woo ci loo xamante ni yàlla gërëm na ko yonent bi gërëm na ko bu la ci wusee te nga war caa ànd ak ñoom da nga ciy dugal sa biir ci biir woote la dangay wax ne kon kaay leen lu baax kaay leen lu baax nag ku la ca fekk nga baax ku la fa bàyyi nga baax ku dikk ànd yow nga ànd ak moom dem baax kon maa ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal te jàpp naa ne loolu moo wax it boo lamboon xolub sunu mag jee nga xam ne tey moo fi taaw Sëriñ Soubayrou muy soxna ma mu met loolu mooy li ne fi moom ndax ab baas nga tànt ko ñu ne sa taawu baay mi ngi toog ci biir tànt bi bu góor ñu ne sa taawu baay bu jigéen mi ngi toog ci tànt bi jàpp naa ne loolu bu fekkante ne meloo ni nga war a mel am nañ fulu ju toll ci ne nag mën nañ laa woo téléphone wala ñu toog suñu kër jàpp suñu njàmbur taru tey ñu bokk Sëriñ Soubayrou waaye bu ñu fi kenn ku si dina ñaan lu tax ñëwuñu fi rek waaye bu baax dañu xam tax ñëwuñu fi sëñ Abdou Khoudous Mbacke nag waxoon na ne mag de lu ci waay mag lu waay yokk ci darajaam xam na ko lu ci waay wàññi xam na ko rawat naa nag mag mu dëfut cër bi ñu jox xam nañ ko bu baax te dañ ko téye ndax ay gor lañ lu ñu waay defal ci teraanga rek des na ko fay sant nañ yàlla bu baax nag ndax sëriñ bi nga xam te ni mooy ñu mel ni muy Sëriñ Soubayrou gisaguma fenn foo xamante ni nit a nga fa di fa wootee ñu ne doomi sëriñ bi la ba nit fekk dafa am kersa ca da nga xamante ni maam moom ngay woote loolu yàlla baaxee na ko Sëriñ Soubayrou donte ne bi mu fiy jógee ak léegi def naa dina ci fanweeri at ak ñaar su ma jumut parce que 87 ba 2020 yaakaar naa su ma jumut 31 ans lay doon wala 32 ans bàyyi na fi ay tout tànk
waaye nag bàyyi na fi woon ngor ak jom nàmpatal ko ñi fi bàyyi woon ba ñu ne nàmpatal ko ñi fi nekkoon ba kenn ku ci ne tey jii foo man di nekk da nga gis ne ñii wala sëriñ bàyyiwu leen fi alal jum doon waaye ne bàyyi na leen jom bàyyi na leen ngor bàyyi na leen fulla bàyyi na leen fayda ba xam seen bopp ci fépp fu mën a nekk benn la nag ci sëriñ Bassirou bi ndax bi fi waajuram bi jógee yaakaar naa su ma juumul am at képp lay tolloon mbaa boo at ma tegat bëriwul waaye nag su waajuram dellusiwaatoon tey jii dana xam ne ki mbàyyi woon am at moomee at mu nekk rek fexe na ba def ci ngor ak jom ba tey jii kër daar Thiès gi ñëpp xam ne ci sëriñ Soubeyrou te gannaaw ba yàlla jaaree ci matama tax ak melokaan boo xamante nii neex na sëriñ bi lool mënoon naa nekk ci leneen ñu ne doomi sëriñ Soubeyrou la kat te duñ ci man dara bu waa ndax sëriñ bi jur na ko noppi waaye nag alhamdulilah bi nga xamante ne ni tey jii fu waaye mën a taxaw ci Thiès boo nee sëriñ Bassirou kaay leen lu baax ñu ne du koy bàyyi ñu ne sëriñ Soubeyrou du ma am kersa ay doom bàyyi du ñu am kersa suñu maggee du am kersa kon soxna May yaa sëñ Maaram sant nañ leen bu baax Bassirou bu jëlee aw tur boole la ci bis bi dafa delloo wattu ca daara rek ndax ku xam sëriñ Moustapha Massamba ak sëriñ Soubeyrou jàpp naa ne bu ne bisu sëriñ doomi sëriñ Soubeyrou boole nañ ca doomi sëriñ Massamba loolu du asaar loolu ñi koy tàggat ak gërëm di wane ne parce que def na lu baax dañoo xam histoire waaye parce que dafa fekk ab sër bopp maanaam moo dikk tekkee loxoom rek waaye fekk na sër bi mat sëkk sëriñ Moustapha bi muy tuddee sëriñ Soubeyrou doom kenn ko sant Mbàkke ci askanu borom Daaru Muxti wala askanu sëriñ Tuubaa tuddewut sëriñ Soubeyrou doom moo njëkk a tuddee sëriñ Soubeyrou doom ci ahlu Mbàkke ñu bokk bàyyi sëriñ Massamba borom Daaru Muxti wa junnati muhammadil xayril baraaya jannati nabiyuna sallallahu wa sallam ila alayhi dil ali wa kulli man tara yaqulu abdullahi wa huwa ahmadu xadimu man sumatu muhammadu بسم الإله وهو رحمن وهو رحيم الخادم الأمان الحمد لله على الكتاب مع السبيل مسلم الكتاب سيدنا محمد خير الورى من خالني خدمته والسوى ثم صلاة الله وسلام على الذي مني نوى قلام سيدنا سبينا المقدمين عند الذي تذكر لدي خلمي محمد الوسيلة وجنتي عن الآل وعزى وجنتي وعالي وزعابي الأبرار في الآل والمال بتغرار آدم خليق المجد خره أي النبي بها كما تبر نويت من سلام خدمة تسر مسذرا بكويت ما يزر خلمت من رب البرايا خدمة لمن بجاي كفاني ذنبا أحمده على خروج من دهر وكل سوع وعناء وخرب أذكر سرا يجور سيدا بالصل ولا يجور نخوي كيلا حمدا وشكرا لا سما برورا رد ولا وسسا خرورا فقمت لازما لسل مخدما مرتديا بها على من خدم مرتديا كوني خديما لسنا وعن فوز بالمقال لسنا مندمزا من مالك غيظا بآلة يريد أن ينتبع جعل الله بجاه المصطفى صلى عليه بسلام السلام نظم المبارك الخزابا كما الذي كابلني يسابا أرجوزة عابدة لله مع الكتاب ورسول الله
سميتها جاربة المراقب في آجل كاجل لراقب قد ذهبت للمراد خائلا مع زبائن باهتا أو قائلا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما لبيك ربي وساليك والخير كله بيديك عبدك راجي بين ما يقتكن في المسيح مسامبا نباي موسى ويمغم جبامبا نازل دي الله جولي جيونن بابو ورور گرم في شيخ بامبا تللوي مسامبا انت جيبو وامونغنل فوخنام جيبو تللوي مسامبا انت جيبو وامونغنل فوخنام جيبو كوي وجي سام مسامبا فودي تامبلي moom laa xamul rawatina fa yàggale ndax Cheikh Massamba géej la xel dajul ko xanaa nga war ci gaal di war bu miin ko waab la na noor ala noorayni wul yaxab laanatin daarayni yàlla yaa bind lor bind aw yu boo ñi gëmmentu sonn lu mat ñeenti fan wala juróomi fan ñi ngi ci bis bi di kerti kerti kon cheikh bi ñu ngi yemal leen di sunu kàddu fii dina ñaanal sunu borom yàggal la fi ay ati at ñu yàgg koo fekk ànd ko yow ci barkeb Serigne Touba jërëjëf jambasi albasir wa daru salam sakle jiwari sagal nale ku am ki way warane albasir billahi gaynde du jurmus sëñ Zubayru mooy sabaay wanaani gaynde du jurmus sëñ Zubayru mooy sabaay soxna Fatou wàcc na borom kay baax mag na turam gi daj na duna kii mooy albasir kon ñun daanu laa bëgg ku bëgg Sëriñ Basiru jugal njakaw màggal daanu laa bëgg Mbàkke daanu laa bëgg ana soppi Sëriñ Basiru daanu laa bëgg ku nekk ki nga bëgg waaye ñunu am nan ku nu bëggee ku nekk ki nga sopp borom kay baax lanu soppee danu laa bëgg ana soppe Sëriñ Basiru danu laa bëgg ñun de danu laa bëgg ñun de danu laa bëgg ñun de danu ku sopp Baay Basiir ku sopp Baay Basiir yow da ngay gën a jëm ca kaw ay waay ku sopp Sëñ Basiir ku sopp Sëñ Basiir yow da ngay gën a jëm ca kaw waaw waaw ana waa Saadatul Daarayni yéen ñi da ngeen di gën a jëm ca kaw ay waay jàmbaar la góor la garmi la géer la da ngeen di gën a jëm ca kaw ay waay jantal maarange sunu waajange jantal maara ana soppi Sëñ Basiru sunu waajange yàlla na ñëpp am jàmm sunu Tuubaa di ziar sunu jëwriñ ki nga xam ne noonu mel moom la sëñ Baas ba moom ñi toog Sëñ Basiru leen rek ndeysaan waaw sëñ yow moom leen mujj moo ko jago mooy maami Adama maman di wóor na Yàlla
ku sopp Sëriñ Masamba loxo ca kaw waxari ndeysaan namina Cheikh Bamba ana sopp Sëriñ Masamba Masamba xëy na la bay jamela xëy solo la bay jaso leeram ga jollina yàlla na lay ma ci barke maam Cerno sama alhamdulillahi rabbil alamin ala muhammadun abdullah wax ca kaw ñu matal Seydina Muhammad jëlno ci doomi mor te yow mi may wayal ko ma xam lo ayu xaali ko xam na ya wal mawadi wa nadrata wal kima nata Husayn mata le way kan la ya rabi yaasi Mahmoud dari zaaru mahbadi xafna na ya jërë ngeen jëf dañ doon motali yéene jërë ñu jox seen bi kàddu gi jërë ngeen jëf bi ñu toogee gouverneur toog ak préfet yi di nit ku baax di sama xarit di ku ma jàpp di koo xam ne ni ko bis bi ñore man mii sax egguma foofu xam naa ni comme ni ko sëñ ma yor a waxe moom itam lépp lu mu yilif ci dëkk bi jox na leen ndigal ne nañ ñëw ànd ak man waaye di ko xamal ni ndaw yooyu muy police muy Croix-Rouge muy sapeur muy Sénélec it di beral loxo directeur bi di Pape Moussa Mboup Pape Moussa Thiam di sama xarit def ci lu rëy moom itam yim ci taxawee damay sax nekk di bañ a lim waaye moom it mu def ko ngir taalibe gi mu doon ci Serigne Touba di ko sant di ko ci gërëm di ziar di ñaanal bu baax di wax ni muy préfet muy gouverneur muy région médicale muy docteur Ami Ndiaye mi di waa sapeur pompier di force de l'ordre bi nga xam ne mooy police ba nu xëyee ba léegi ñu ngi ci sama ginnaaw su ma juumul seen élément yaa ngi nii taxaw waa sapeur pompier ñoom itam ñi ngi ci sama biir waa Croix-Rouge ñoom itam ñi ngi ci sama biir maanaam képp koo xam ne état bi ngay àndal di liggéey gis naa seen taxawaay bàyyuma kenn maa ngi leen di sant ñoom ñëpp di ziaraat baax docteur sama xarit di gërëm ñëpp di sant yi bu baax sama xaritu bopp bi nga xam ne ku miin tànt bi miin ko ak man muy Serigne Medoune Sey borom tawféex di koo xam ne su ma juumul ñi ma xam bu ma yëkkatee sama kàddu ba daaneel wala ñu wax ci bâche ba génte dégguñu turam dinañ ma wone ma lii lan la kooku mooy sama xarit sama ndijaay la sama lépp la mu daan def dara manqué wu ci bi bis bi jubsee lépp luy nag yu mu daan yónnee na ko lépp lu ay jasineer jënd na ko yónnee ma solu ne ma solul ba sa xol sedd damaa solu ba yëre yaa nga ma bàyyi ci biir li mu xotti lépp mënu ma koo sol moom itam li ko téye ay ngant la lu rëy loo xam ne kum doonoon ci ñun sa doo sax wax ni mënumaa ñëw loolu moo ko téye waaye ku xam ne bis bi bisam la way juróom bu jigéen di Adja Ramatulaay Sow maa ngi moom ñoo yendu fii léegi la dem kon moom itam sëñ Medoune maa ngi koy sant maa ngi koy gërëm maa ngi koy ñaanal ndax fam taxawoon démb fa la taxaw tey fa la mës di taxaw ndax li ma booleeg moom moo di ak mbokk te saa su ne mi ngi sama wet maa ngi koy sentir bu baax di ziar Serigne Pape Soog moom itam ku ne xam na ni ku ko gisul ci baas bi moom itam xam nga ni ngant lu rëy téye na ko ndax ku xam baas bi xam ni man Serigne Pape Serigne Maram ak Serigne Medoune Sey borom tawfeex ñoo mës di dend kon bu yàlla dogalee ñu gis ñu ñaar gisuñu leen te sax day mel ni ñun ñooy ñoom ñooy ñun fu ñu teew fu ne ñoom teew nañu fa waaye maa ngi leen di gërëm ñoom ñëpp di gërëm waa koñ bi di gërëm télé yi bu baax surtout waa TFM ñoom it maa ngi leen di gërëm ak média bi nga xam ni ñoo ànd ci seen ginnaaw Xéewal gi TV bàyyi ma benn nañu xam ne lépp loo xam ne dafay jeex kenn du ko jël di ko jëndee lu dul jeex adduna ji dund ju gàtt la suñuy bàyyi faatu nañu suñuy maam faatu nañu suñuy maamaati maam faatu nañ tey kër goo dugg borom kër ga amaana jamono yu yàgg ci ginnaaw xale bu ndaw la boo xam dañ ko daan wax yamal fii defal lii tey ña ko daan wax demal fii yamal fii bàkke jërëjëf nii ngeen koy defee di ñu ko yóbboo ba yowmal xiyaamat ak war ñu dugg aljana dañu ko nañ leen fekk ca yoon wa rek ku nekkul ci yoon nag sëñ Fall daan noonu ku teggu yoon da nga jiyoog ña ngay jëli mbaa nga romb boobu dëkk te doo ko yëg kon nañ nekk ca yoon wa aw yoon rek kay dëgg sëñ Modou Diagne naa la sëñ Tuubaa sant naa la gërëm naa leen jërëjëf
ارزق لنا من فضلك السعادة